Diop Moustapha Diop nag ay chauffeuram setal nañu ab deram waaye ku ñuy wax Momad Ba moom ab DG la woon tuumal nañ ko ci mbir yi ba yoon teg ko loxo moom ak Tabaski Ngom 700 millions ya fi indi woon coow la waaw CDEPS ñoom kuréelu taskatu xibaar yooyu ñoo demoon ngir dugg maison de la presse ñu aaye leen ko ñu yàq Keteme Sambou Biagui ba pare ne ko da nga tëddee nday gis njaxaanaay ñoom CDEPS nee nañ presse privée bu ci bari fi mu nekk nii ci fayit la ñu nekk waaw te den presse bi moom dafa mel ne dañ leen a ngalab waaw Donald Trump dal ne am réewum ñaari sexe rek la ñu reconnaître mooy góor ak jigéen te ñu ci bari ci ñi fa nekk te amuñu këyit tey sénégalais seen fit toogul yàlla nañ leen fa bàyyi ci jàmm ñu toog ca seen réew moom a liggéey waaw. kon Mame Matar Gueye mi fi porté woon plainte xale yu jigéen yi fi doon wax ne dañuy def marche taatu neen xale yu jigéen yi yàq nañ ko Keteme ba pare ut ay avocat yu bari ngir ñu layal leen benn ab jàngalekat Taïf moom moo doon def ay barakaas ba ñu jàpp ko fa mu doon barakee Fra Galanderi 85 kilos yamba lañu jàpp Okartis loolu de bari na lool xanaa ma ñaanal leen kenn dal ak jàmm rek yàlla defal leen jàmm jaa ngeen def